xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221D kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques ci réewu Sénégal am na akub jàppante bu métti bu jaar ci diggante moom ak kii di Cheikh Bara Ndiaye di député biir assemblée nationale ginnaaw bañ fa daan voté budget jëmale ko ci ministère am. coow loolee ni mu demee moom mooy que ne kii di Cheikh Bara Ndiaye dafa songu kii di Alioune Sall jëmale ko ci tekk-tekkaaral bi nga xam ne moom la daal di amal ci lu waa CNRA daal di songee waa Walfadjri di sàkku ci ñooñee ngir kookee di Cheikh Bara Ndiaye bu mu fa daal di waxati ay kàddu yu dépassé ne lu leer ba am moom mooy que ne musta dépassé son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ne ci yeneen plateau wu télé yi gis nañ ñu fa daal di toog di dépassé premier ministre bii di Ousmane Sonko waaye ne waa CNRA waxuñ ci li ni mel ba noppi bëgg a daal di blâmer waa Walfadjri nee nag li ni mel bu amee ci réewu Sénégal kii di Alioune Sall di ministre de la communication de la télécommunication et des numériques moom moo ko war a daal di dakkal warut may li ni mel waa CNRA di ko amal ci réewu Sénégal ginnaaw nag ba Cheikh Bara Ndiaye yëkkatee kàddu yooyee kii di Alioune Sall daal dina ko ciy tontu kii di Alioune Sall ne lu leer ba am moom mooy que ne Cheikh Bara Ndiaye day daal di jaawale li nga xam ne moomeelu waa CNRA la ak moomeelu ministère bu muy daal di jiite. ne lu jiitu moom mooy que ne CNRA organe bu indépendant la boo xam ne moom ak ministère am amul lenn lu leen laalale ne CNRA dépendrul ci ministre de la télécommunication et des numériques waaye ne ci présidence lañ ko daal di rattaché. donc ne moom amul benn ndigal bu mu war a mën a daal di jël daal di koy jox waa CNRA te ne tamit si lu jëm ci ay dérives yi nga xam ne moom la ñuy daal di yëkkati ci ay plateau wu télé ne li ni mel tamit du domaine ministère bi nga xam ne moom la nekk di daal di jiite ne li ni mel dañ ko jël daal di koy réserver exclusivement waa CNRA te ne li ni mel moom moo sabab waa CNRA am sañ-sañu ne tel télé wala tel télé waxeel nii wala bul waxee nii wala ñuy dog say signal donc ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Cheikh Bara Ndiaye en tant que député avant muy àddooti ci hémicycle bi war naa xoolaat bu baax projet de loi yi nga xam ne moom lay daal di voté bu ko defee du jaawatle ki nga xam ne moom moo war a wax ak ku warta wax ku war a joxe directive ak ku ko warta daal di joxe ne lu leer ba am moom mooy que ne si lu waa CNRA daal di envoyé akub sommation waa Walfadjri ne moom li ni mel yoonam nekku ci tey yoonam nekku ci suba ndax ne ministère bi nga xam ne moom lay daal di jiitee li ni mel du domaine de prédilection. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.